mais Ahmed Khalifa Niass Sénégalais la comme Sénégalais yëpp il se prononce sur le débat public li la koo xamante ne day xëy lu neex mu koy wax li la koo xamante ne sujet bu ko neex mu abordé ko sur l'espace public au nom de quoi man ma gis rapport bi nga xamante ne da koy tudd publiquement au moins droit wax ci man Ahmed Khalifa yi muy def nii ça me fait ni chaud ni froid yëngalu ma te su ma ko waree waxaat suba dama koy wax d'ailleurs na xam ni moom il a touché à beaucoup de choses dossiers yi nga xamante ne ñoo concerné bëri nañ c'est pas que ce dossier là donc lenn moo mën a am rek ñu nekk ci espace politique respectante nawlante di liggéey mais tey toll nañ foo xamante ne Sénégal koo mën di nekk am loo xamante ne boo ko indee dañ la koy delloo ba mu mët sëkk et il est pas à l'abri de ces choses là yi muy def ni ci toog ba saaga jam nit pik saaga nit wax ni il est pas à l'abri de cela ku mu mën di nekk am loo xamante ne boo ko tegee dañuy defaral ba mu rafet lu mel noonu tegaatal la sa kanam et puis lui c'est une personne boo xamante ne lu ko neex lay def lu ko neex lay wax fu nekk lay attaqué et puis li muy wax lu si bëri du dëgg tegul ci yoon mais dafa bokk ci kër diine tey boo ko laaj léegi ñu ne kër diine bee la bokk mais dafa nekk si zone de confort di def loolu mais ñun mën nañ ko stimuler day génn zone de confort par force moomul Sénégal daf ñuy respecté ñu respecté ko bu ñu respecté wul ñu woon ne ko ñoo tolloo un point c'est tout